numérique vous donne des formations formidables en Wolof. Pour augmenter vos connaissances, n'oubliez pas d'abonner les formations avec Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun tey aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na la bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jéggalu si gëj a def vidéo yi te wax rek ne situation bi moo ko laaj quoi yéen a gën a xam donc tey dañuy ñëw ak fracture ñu wan leen nu ñu defee fracture ak texte fracture yu nice comme ni ñu leen ko wanee ci vidéo début bi incha allah donc yaa pour vidéo bi ne guddul yow dañuy commencer pour ce faire dañ lay wax aussi ne la bu fàtte abonné bu fekkee abonné go di fàtte aussi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi di partager ak seen yeneen i ami ok donc dañuy ñëw mot grave ñu daal di créer suñ benn plan suñ benn texte donc texte 3D donc avant ça mën nañu def orientation suñu kii bi ba am benn kii nice xam ñu ñëw mot grave après ñu daal di ñëw jël mot texte d'accord bu ñu jëlee mot texte après am nga texte bi nii yaa ngi gis donc dañuy dindi li après mën nañu bind fi lu ñuy neex CMN TV CMN TV xam CMN TV waaye après mën nga valider ici xam après boo cliquer ci orki bi rek dafay valider wu quoi et après mën nañu def ñu ñëw fii nii alignement du texte après mën nañu def centrer vous voyez centrer nañu suñu texte bi bu ñu centrer suñu texte bi ba pare ñu ñëw ñu changer sa police d'écriture police bi fii lañ koy changer da ngay cliquer nga daal di téye yaa ngi gis boo cliquer téye da nga gis police yi après nga xool police bu la neex nga jël ko vous voyez nga xool police bu la neex nga jël ko donc boo jëlee police bi ba pare dañuy ñëw ci profondeur nii ci kaw da ngay ñëw profondeur et après on peut faire profondeur 50 et on clique ici pour valider ko vous voyez donc bu ñu defee lu pare dañuy def cliquer sur couvercle dañuy cliquer sur couvercle nii après ñu cocher créer un objet unique vous voyez créer nañu objet unique donc lu ñuy def dañuy ñëw édition ñu copier après ñu dupliquer texte bi donc pour ce faire dañuy ñëw édition wala ñu ñëw fii nii ñu def contrôle clic ñu xëcc mulli wala ñu def édition copier et on fait édition coller vous voyez après dupliquer na suñu texte bi et après pour ñu jàll li ñuy def léegi dañuy wàcc texte bi et ñu changer écriture texte bi la ñuy wàcc comme ça ñu wàcc texte bi nii vous voyez bu ñu wàcc texte bi et ñu cliquer ci objet vous voyez après mën nañu changer écriture texte bi après ñu def tuto vous voyez et ñu ñëw ci hauteur ñu daal koy def 100 ci hauteur ñu def ko 100 vous voyez
yéen a ngi gis ok vous voyez et après mën nañu lii écriture bi ba mu xaw a mel nii vous voyez fii baax na très bien après lu ñuy def dañuy ñëw waa mot graphe et ñu jël fracture fracture Voronoi vous voyez day ñëw mot graphe nga jël fracture Voronoi léegi bu ñu jëlee fracture Voronoi nu ñuy def dañuy sélectionner les deux textes et les mettre dans fracture Voronoi donc dañuy sélectionner les deux textes ñu daa koy jël doo ko ci biir fracture Voronoi vous voyez da ngay gis ne suñu lii bi def na ay fracture Voronoi après ñu sélectionner fracture Voronoi ñu sélectionner fracture Voronoi qu'est-ce qu'on va faire après dañuy ñëw cliquer sur source ici sur source après bu ñu cliquer sur source pare dañuy décocher œil bi mooy kii bi nii vous voyez dañuy décocher œil bi après ñu cliquer sur texte bi bu ñu cliquer sur texte bi da nga gis ne am na benn kii bu apparaître benn tableau bu apparaître comme ça après boo cliquer sur texte bi nga daal di def fa qualité de point 200 vous voyez pas quantité de point nga def ci 200 vous voyez 200 comme ça et type de répartition ñu def ko normal type de répartition ici mu ngi uniforme dañu koy def normal vous voyez ñu def ko normal après dañuy def lan clic droit sur fracture ici vous voyez clic droit sur fracture boo defee clic droit sur fracture ñaari ñëw propriété et simulation bu ñëw propriété et simulation dañuy ñëw jël corps rigide vous voyez dañuy jël corps rigide après da gis ne am na lu apparaître fii on va faire play comme ça vous voyez bu ñu defee play da nga gis ne texte bi day wàcc yaa ngi gis on augmente le temps on peut augmenter ici le temps mën nañu dem ba 500 400 lu leen neex rek waaye mën nañoo dem tey ñu def koy 400 pas 4000 400 et on clique ici après léegi da ngay xëcc kii bi waaye léegi mën nañoo delloo si ñu curseur bi nii da gis ne texte bi dafay ñëwaat après ñu cliquer sur édition ici et venir dans préférence du projet contrôle D préférence du projet et ñu cliquer sur dynamique préférence du projet yaa ngi gis bu ñu ñëwee préférence du projet pare ñu di cliquer sur dynamique comme ça après da ngay assurer que ne kii bi curseur bi mi ngi à 0 comme ça bu fekkee ne à 0 nga di koy delloo ba 0 après da ngay cliquer sur dynamique boo cliquer sur dynamique pare et ñu ñëw ci gravité ici ci gravité boo ñëwee ci gravité nga di koy def 0 mi ngi nekk 1000 donc nga di koy def 0 gravité 0 vous voyez après gravité 0 ñu clic droit bu ñu defee gravité 0 ba pare sur gravité clic droit animation ajouter une image clé vous voyez sur gravité ñu sélectionné à droite de fracture ici bu fekkee sélectionné boobu mooy fii nga cliquer ci kii bi mooy dynamique bi boo cliquer foofu noonu nga def cliquer sur collision ici dans collision mooy en jaune nga cliquer ci collision bi léegi boo cliquer sur collision après da ngay cocher taille d'incrément boo cocher taille d'incrément ici on coche taille d'incrément vous voyez bu ñu cocher taille d'incrément pare dañuy déplacer le curseur à 300 vous voyez dañuy déplacer le curseur à 300 vous voyez dañuy déplacer le curseur à 300 le curseur à 300 et taille ñu daal di koy def taille ici taille ñu daal koy def 7 ñaari koy def 7 vous voyez après taille bi ñaari koy def 7 donc bu ñu defee taille 7 pare taille 7 et on pose une autre image clé comme ça vous voyez
donc bu ñu defee play ñu xool lu ñu am. On va voir, vous voyez, mais avant on va voir le début. Vous voyez le début, vous voyez le début da nga gis ne dafay écrasé wu mais de façon très lent. yaa ngi gis da ngay am ba animation bu cool bu écrasé wu mais si début bi day lent bu egsee ba 300 nga gis ne dafay accéléré. Ok, donc on va faire le quoi? On va créer un sol. On va attendre pour voir lan la ñuy gis après ñu xool ñu créer benn sol. Ok, on va continuer pour gagner du temps. On va créer un sol ici. Dans sol, on va cliquer sur sol. Vous voyez, on a créé un sol mais da nga gis ne dafa nëbb suñu lenn li quoi, suñu benn texte bi comme ça tuto. Vous voyez, très bien. Donc ñu wàcce ko tuuti. Après ñu def lan clic droit sur sol ici, clic droit. bu ñu defee clic droit sur sol ñu def propriété et simulation encore, propriété et simulation. Sànq dafa nekkoon corps rigide, donc tey dañuy def corps collision ici, corps collision. Vous voyez, donc au lieu que kii bi dafay tomber si kaw kii bi de façon cool quoi. Après ñu ñëw dans édition ici, édition, on va faire la même chose qu'avant. dañuy ñëw propriété édition, préférence du projet comme raccourci CTRL D, préférence et raccourci, et on va venir aussi dynamique, c'est dynamique comme toujours, et gravité, c'est la même chose, gravité, dynamique, et déplace le curseur à 302 cette fois-ci. Mais de toute façon curseur mi ngi fële quoi, dañ koy déplacer à 302 parce que à la premièrement bi dafa nekkoon 300, donc su ma ko tegaatee 300 amul benn njëriñ. Donc on va faire, dañ koy déplacer ak beneen chiffre, beneen nombre bu romb 300 en fait. Donc 302. Donc bu ñu defee 302 pare à 302 ñu def gravité ici, gravité à 100%. ñu def gravité à 100%. Gravité à 100%, et c'est bon comme ça. Très bien. Gravité à 100%. Ok. Donc dañuy sélectionner l'objet à droite du sol ici. C'est ça. On va sélectionner ça à droite du sol, et ñu ñëw dans collision ici. Dans collision bu fekkee coché wul boo ñëwee dans collision autant pour moi ñu def rebord ici, ñu daal di koy def 10. On va faire 10 sur rebord, et ici dans friction on fait 150. On fait 150. Vous voyez, vous faites 150. Et dans couleur ici, couleur, créer nouveau matériau. Wala nga def double clic fait pour créer nouveau matériau. Donc on va créer deux couleurs. On va faire deux couleurs. Donc couleur jaune et couleur bleue. Vous voyez, on va faire deux couleurs. Je vais vous montrer benn affaire boo xamante ne ni bu graaw bu cool quoi, comme si que yaa ngi gën a xam. Bu leen fàtte aussi di abonner, di like vidéo yi, di commenter pour yokk ñu doole en fait. D'accord. Couleur jaune. Comment? C'est bon. Après on va faire beneen kii, et on va tey ñu jël couleur bleu comme ça. Vous voyez, donc dañuy jël bleu bi ak jaune bi. Ok, donc dañuy sélectionner fracture ici, dañuy sélectionner fracture comme ça. Vous voyez, bu ñu sélectionner fracture pare ñu sélectionne
ñu ñëw fii nii sélection ici si kii bii nii si sélection ici si tableau bi vous voyez si sélection et on va cocher polygone interne ici, polygone interne et polygone externe. Vous voyez, je vais vous montrer quelque chose. Polygone interne et polygone externe. Après da nga xam la mooy njariñu polygone interne bi ak polygone externe. Ok, très bien. Donc yéen a ngi may suivre ba léegi je pense. Ok, très bien alors. Donc on va repousser ça à 0. Polygone interne et polygone externe. Voilà. Donc on va sélectionner les triangles ici. Vous voyez, première phase moo nekk lan face interne. Deuxième phase moom moo nekk face externe. Vous voyez, face interne et face externe. Très bien. Donc face interne ça veut dire couleur bi ci biir lay nekk doo ko gis fii ak li tojul doo ko gis. Donc face externe mooy couleur bi ngay nekk en face ak yow. Vous voyez, donc on va appliquer les couleurs ici. On va CTRL Z, pas ça. On va appliquer les couleurs ici dans ça. Les deux couleurs, on va glisser les deux couleurs sur fracture Voronoi. Ok. Donc on va appliquer les deux couleurs. Pour ce faire, da ngay jël benn carré benn sélection de polygone benn polygone nga daa koy cliquer fii mais polygone bu mu nekk rek couleur boobu moom lay nekk. Ça veut dire su ma jëlee polygone interne def ko couleur interne couleur jaune def ko couleur jaune ça veut dire couleur jaune mooy nekk interne. Su ma jëlee polygone externe daa koy def couleur bleue ça veut dire couleur bleue moom mooy nekk externe. Vous voyez? D'accord, donc on va appliquer ça. On va cliquer et déposer ici. On va voir couleur jaune, ça c'est quelle sélection? Polygone externe. Vous voyez, externe, on va voir couleur jaune là, on va prendre polygone interne. Interne, on va faire jaune et on clique, on dépose ici. Vous voyez, et on sélectionne aussi en bleu bi ñu daal di jël polygone propriété face externe et on clique, on dépose ici. Vous voyez, donc appliquer na ñoom ñaari couleur yëpp ñoom ñaari couleur yëpp noonu. Donc on va sélectionner fracture encore une fois ici, sélectionner fracture et dans objet ici, dans objet et on va décocher colorer les qui colorer les fragments. Colorer les fragments pour voir nos couleurs. Vous voyez, couleur externe bi moom moo nekk couleur bleu, couleur interne bi moom moo nekk couleur jaune. Donc couleur jaune yoo doo gis fii ak écrasé wul. Est-ce que est-ce que comprendre ngeen bu baax a baax fu mu bëgg waxee? Très bien. Donc on va prendre caméra pour terminer. On va prendre caméra. On va prendre la caméra ici, caméra, et on clique sur l'icône là, l'icône caméra objet. On va cliquer sur ça, da nga gis ne dafay appeler caméra bi. Donc on va zoomer ça comme ça. Dañuy zoomer lii bu ñu ko zoomer pare ñu poser benn image clé. Ouais, ñu poser benn image clé. Et ñu déplacer curseur bi ba 30 comme ni ñu ko doon defee ba 30 comme ça et ñu daal koy dézoomer ko nii et on pose beneen image clé. Vous voyez, donc am nañ animation ak suñu caméra. Est-ce que comprendre nga bu baax a baax donc dañuy cliquer sur fracture ici, fracture Voronoi et ñu ñëw dans détail ici, dans détail pour terminer, dans détail et activer les détails. Activer les détails. Vous voyez, activer les détails.
voilà ñu daal di activer les détails et bruit de surface ici, bruit de surface waaye ñu activer bruit de surface. Après type de bruit ñu ñëw fii type de bruit, on va descendre pour voir type de bruit ici. Ouais, type de bruit, trouver mouvement fractal. Type de bruit, on va cliquer et on fait mouvement fractable brun. Ouais, def mouvement fractable brun. Très bien. Donc on va faire ça et play. Donc ñu leen wax bu fekkee ne abonné go bul fàtte abonné, bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour yokk ñu doole, bu leen fàtte aussi di partager vidéo yi pour seen yeneeni ami yoo xamante ne ni dañ leen mën a utile. Donc la clé du monde numérique comme ni nga ko waxee woon depuis le début, c'est pour apprendre en fait, c'est pour apprendre, c'est pour ñi xam ne xamuñu ñu jàppale ñu xam, ñi tane jàppale ñu tanewul. Donc bu fekkee ne am na loo xam ne nii xamuma ko nga def ko ci commentaire yi ñu mën ci bénéficier wu. waaye donc bu leen fàtte aussi di like vidéo yi di partager ak seen yeneeni ami. Donc lii lañ leen indiloon tey donc on va après ñu lay wan lumière. Après man nga def lumière nga éclairer sa animation, xam nga éclairer ko ba mu baax. Après nga def sa rendu, xam nga man nga créer benn kii bu pour dugal ko bi ci biir nga jéem a defar animation bi comme ça, xam nga man ngeen a def yeneen ak yeneen lu leen neex ngeen dolli ko ci quoi. Instant yi nii yéen moo bon waaw war nañ leen l'essentiel et vous allez continuer le reste j'espère. Ok.